xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD président bu parti bii di Pastef jàkkaarloo woon ak way tas xibaar yi doon leen wax situation réew mi fi mu toll jamono jii waaye nag ak digganteem ak président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci loolu yi day moom mi nag Ousmane Sonko daal di commencé wax ak Diomaye wax ko ci ànd bi nga xam ne doon nañ ànd waaye sax ñoom ñaar ñi la ñu waxtaanee woon ca Cap Manuel. Ousmane di ko xamle ni boobii de moom xamaloon na Diomaye nag ni ko ginnaaw boo xamee ni jox na ko réew mi bu 2029 mbir yi dafay dellu fa nga xam ne fa la war a dellu ndax politique moom légitimité daf cee baax. waaye ci loolu yi mu daal di xamal waxtaan boo xam ni waxtaan na ko ba ci loolu yi sax muy xam ne ni ne woon na ko dinaa woo El Malick Birame Souleye Diop ak keneen ku mu ko wax ni dinaa ko woo ci loolu yi ngir ñu témoin mbir mu waaye Diomaye ni ko sama diggante ak yow jàpp naa ni témoin jërul mu koy am su ma la naree war ci politique xanaa dinaa ci xool Ousmane mu ndaw mii nga xam ni moom laa la tuddee lii de ay kàddu yoo xam ni Ousmane Sonko ci boppam daan na koy xamle Ousmane nag di xam ne ni Diomaye yàgg na di ko wax naan ëppale wu ma ci parti bi moo xam ni nag ay nit dañ koy fekk ak yu ni mel waaye ci loolu yi muy xamal Diomaye ni ko amoo benn légitimité politique te parti bi amoo ci dara soo woote woon am meeting boo xam ni man nee naa du ma ci ñëw wala ànduma ci téeméeri nit boo ko dajalee Pastef ne ko dul Pastef ne ko boo amoon légitimité njaga ñaaw sax mënoo koo gañe muy fa nga xam ni fa la Diomaye dëkk loolu yi le premier ministre ba woon di Ousmane Sonko daal di xamle ni loolu yi nag daal mooy tontam daal di koy jox ki nga xam ne moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamal na ko ni daal ci politique moom amoo benn légitimité amoo mbooloo kenn topp la man maa la désigné woon maa la tànnoon te 2029 bu ñëwaatee dañuy gagné réew mi. waaye nag ci loolu yi mu daal di xamle sax ginnaaw bi nga xamee ni daan na jóge ci premier ministre ba nga xam ne moom la géré woon muy primature ci daje bi nga xam ne dajawaat na ko ak Diomaye ba mu xëyee wala ba weekend ba jeexee ci 8h ba ñu daal di daje ñoom ñaar nag daal daan nañu amal ay waxtaan 8h jàpp midi ci ay questions yu bëree bëri bokk na ci wàllum yoon ni muy doxee bokk na ci ni ñu fayee bor bi ak yeneen question yoo xam ne waxtaanee nañ ko waaye ci loolu yi wala sax ak Pastef ñaata ministre lay am ci gouvernement bi Diomaye daan ni ko juróom-ñaari ministre ci loo xam ni moom Ousmane nag jàpp na ni teguwul fenn du dëgg du yoon loolu Ousmane daal koy wane ab désaccord ak ñàkk ànd ak moom lu jiitu loole tamit Ousmane nee na Diomaye nagul woon a toog ak moom ba mujj gi sax dafa yebal ki nga xam ni moo di ku ci mel ni ñoom El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak yu ni mel ba ci ministre bi di Alioune Sall Diomaye daal koy xamal ni ko du ma dalal ñooñu ndax respecté wuñ ma wala ils sont pas wala boog respecté wuñ ma waaye ci loolu yi ginnaaw ba ci la négocier ba mu dalal leen bi ko Ousmane laajee nag yeneen ministres yi nga xam ne Pastef lañ bokk te nga bëgg leen a daax mu ni ko ñooñu nag moom duñ ay ministres yu loyal ndax mun ñoo nekk ci gouvernement ba pare nag nan Sonko 2029 Ousmane ni ko kon su boobaa day 2029 soo taxawlaatoon gouvernement bi mut baa mottu lay doon waaye nag am nañ droit daal wax ni Diomaye 2029 loolu kon nag daal di lu bari loo xam ne waxtaan nañ ko ci am ndaje bu amoon ñoom ñaar Sonko nag daal daan nañ xam le ni Diomaye ci boppam gouvernement bu mën a taxawal te Pastef bokk ci tur rek moo fa nekk waaye du doon ab gouvernement boo xam ni nag bu crédible lay doon Sonko ba tey di wax nag daal ki nga xam ni moo di Al Amine Lo ni ko nag démb dégg naa la ngay joxe ay leçons yamal ci ay chiffres moom nga xam te it am naa lu bari lu ma xam loo xam ni bul ma poussé à ce que ma wax loolu yi la Ousmane xamal ki nga xam ni moo di premier ministre bu Sénégal hostilité yi commencé na nag mu ne la xew ci justice actuellement nag daal moo gën a garaaw sax li nga xam ni moom moo fi nekkoon Ousmane Sonko li la daal di xamle daal ni Yacine Fall nag daj na lu ne lu mu liggéey ci justice bi rek am ñu jaar si kaw joxe ay instructions ngir nag daal mbir moomee daal di yàqu bi muy attaqué Al Amine Lo nag nee na séparation am ak Diomaye am na rôle bu ci Al Amine Lo joué mu ne lu yàqu si gouvernement bi nag bi ñu jugee rek ak ay ministre am lañu waaye du ministre Pastef Sonko nee nag daal kon gouvernement bi moom lu ci yàqu Diomaye laa kii ministre am ak ñoom bi ñu fi jugee waaye nag nee na moom Sonko ak ñi mu àndal moom yàquñu fi dara mu ne nag daal maa ngi doog a gis Sénégal ñu xëy suba ba guddi di wër ay ministre te mënu koo am ndax nee na Diomaye woo na waa Pastef ay yoon ngir réunion rawatina ministre yi nga xam ne ñoom ñoo bokk Pastef waaye mu bokk ci daal di xam leen sax na daal ba ci guddi gi ba bi 19h jotee ñi ngi woo ay nit naan leen dañu leen a bëgg a def li nga xam ni moo di ministre loolu yi bokk na ci li nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko ci boppam daan na koy xamle Sonko nag daal di xal Amine Lo ni ko yow moom xamoo dara ci politique ci la tabbu moo ngi wër fu nekk di ut ay nit kon su réew mi jaxasoo qui prendra la parole parmi vous maanaam bu réew mi demee ba yëngu
ba coow am ci kan mooy jël kàddu ci yéen wax ak askan bi dalal leen Sonko nag jàpp ni loolu yi nag daal mbir la moo xam ni mbir la mu danger la ci am réew mu mel ni Sénégal waaye ci loolu yi nag ak loolu yëpp daan nay xam ne ni du ñu def motion de censure li ko waral mooy bu fekkee ñoom daal attaqué wuñu politiquement nekkuñu nag daal di créer hostilité yu ni mel ñun tamit dinañ nekk fa ñu war a nekk liggéey li ñu war a liggéey ñoom ñu liggéey seen liggéey waaye nag bis bu ñu attaqué comme yu jëm ci ay arrestation di leen créer ay mbir ñoom it dinañ taxaw te Sonko sax nee na commencé nañ ko ndax loolu yi mi nga xam ne ni jamono ji muy wax ak yéen li tax ñu saisir conseil constitutionnel day daa am ñu nekk ci ginnaaw opposition bi ni leen def leen ñun nag ñoo ngi ci ginnaaw bu ngeen defee rek li ñu war a def xam nañ ko ci yàlla muy xam leen nag ci gouvernement bi ni fu Pastef fa bokk amul kenn koo xam ne Pastef moo la fa yebal mu ni Pastef à 0 ministre dans ce gouvernement ku fa toog sa bopp nga fa toogal sa ministre bopp nga loolu de Ousmane daal di xam ne ci loolu nag mu xamal ne ba tey moom Ousmane daal di wax nag daal DG yi moom ay poste stratégique la poste la yoo xam ni pour liggéey la ay poste technique la kum neex ci sa responsabilité mën ngaa démissionné te boo démissionné na nga fa des liggéey ba ki lay remplacé daal di ñëw nga doog a bàyyi muy xam ne ba tey bi ñu nekkee Cap Manuel nag daal daawul yëkkati ay épaule di ma jaay président su ma kornee sax mu daw ñëw loolu la Sonko xamale ci Diomaye ci yàlla Sonko nag daal di xam ne bu ñu neexoon suba ñu daal leen gouvernement bi def motion de censure loolu daal di xam ne ginnaaw ba daal di xam ne ni du ñu def motion de censure daal di wax li tax duñu ko def ndax nee na ñoom duñu commencé xeex bi lu dul Diomaye da koo commencé mun na ñu doon wax ce n'est pas la compétence du conseil constitutionnel ñoom ñu ñoo xëy dem yóbbu fa recours bi mais ki leen woo wax leen yóbbu leen ko ñun on gère le conseil constitutionnel nee na ñun xam nañ loolu yëpp loolu laa xam ne mu ne bu ñu ko mayee fu mu langaamu si ñun patriotes yi su échoué danaan ñoo ko bloqué Sonko loolu xam ne nee na maam Diomaye bi ñu ko may fu mu langaamu ndax bu échoué rek danaan patriotes yi ñoom ñoo ko bloqué moo tax daal ñu ne nañ ko bàyyi mu liggéey jox nañ ko budget jox nañ ko lépp donc nañ ko bàyyi mu liggéey muy xam ne nag daal ni Diomaye mën naa ko jàngal politique xam naa baax a baax bi muy xalaatee mu ne bu fekkee dafay utiliser les moyens institutionnels la pour nous combattre on utilisera les moyens institutionnels pour répondre loolu la Sonko daal di xam le ci loolu yi rek daan nay tëjee DG ak ministres yi ginnaaw mu daal di joxe dig daye ci seen congrès bi nga xam ne war nañ ko amal le 6 daal di xam ne nag ab congrès la boo xam ne bu mag la war a doon warul nekk foo xam dañ koy def muy am fuy yaraax ak fu du nekk ak yu ni mel lii la Ousmane Sonko xam le abonné leen activer la notification bi te aimé vidéo bi